gis nga lii mooy Sénégal mais erreur bi moo am ci askan wi. mais man maa ngi nii man xaw ma ci lu bari xanaa dañuy laaj sunu gane rek. lii mooy tontu li sëñ Xaadim doon wax léegi xam nga yaa ngi dégg léegi sëñ Xaadim naan fii bu ñuy campagne dañuy def caravane yu gudd te loolu amul ci tubaab yi c'est-à-dire lii mooy réponse bi ñun lii mooy peuple sénégalais bi ñun fii lañ toll léegi tubaab yi nag bu dee ñoom du ko jar ñoom message bi ngay jàllale fañ toog lañ koy décortiquer xam nañ ka ñuy votel jeex na mais bu dee ci ñun affaire fans affaire làmb lañ koy def affaire fans yaa ma neex yooyu ci lañ koy teg nga xam ne bu ñu lay votel sax foofu lay tegee fi mu ne département boo dem c'est-à-dire 46 départements yi département bu nekk am nga nombre de députés booy am léegi nombre de députés boobu raw gàddu la système boobu nag moo njëkk a bon dañ ko waroon a séddale bàyyi département yi ñu tànnal seen bopp nga xam ne kii mën naa gañe benn député keneen ci beneen liste gañe fa benn keneen ci beneen liste gañe fa benn nga xam ne yow li ñu lay voté da lay amal njariñ mais tey maag yow bu ñuy xëccoo ci département bi ma am par exemple 100 votes yow nga am 99 man maay boole lépp yóbbu yow sa 99 yooyu ci liste nationale ba lañ koy yóbbu waa liste nationale ñoo koy jariñoo mais yow du la amal njariñ xam nga loolu du lu normal 99 yi normalement yow waroon nga cee am bu dee département bu Mbacké 5 député la yow 99 yi wala waroon na la servir ñetti député wala yooyu man mu servir ma ñetti député ñaar par exemple yow nga am ci ñaar man ma am ci ñett maanaam mu doon loo xam ne ñun dañ koy séddoo ci seen biir mais askan wi looloo tax fi mu ne xamuñu sax fi mu ne nii li waral élection yi xamuñu ne fi mu ne da ngay gis ñu bari bu ñuy voté xam nga kan la ñuy voté ki ci liste nationale bi mais voté wuñ ki ci département bi seen liste département bi sax xamuñ kan lañ leen fa proposé. léegi daa am ñu nekk ci liste nationale bi am ñu nekk ci département. par exemple boo jëlee parti coalition PASTEF. waaw PASTEF tête de liste mooy président Ousmane Sonko mooy tête de liste bi. boo demee ci département bi maa ngi leen di massawu ñoom ci tiis bi leen dal. suñ Cheikh Thioro suñu xarit la ñu ngi koy massawu ak ñi mu àndal ñaan suñ borom ki ci wàcc liggéey suñ borom yërëm ko. boo demee ci ñoom par exemple département bi suñ Cheikh Thioro moo ko jiitee léegi booy voté nag bulletin bi am photo Ousmane Sonko moom ngay voté waaye boo bëggee voteel Cheikh Thioro ci bulletin boobu nga koy voté de léegi am na ñu bari ñoo xam ne fi mu ne du sax jëmmi Cheikh Thioro ji la ñuy voté na leer c'est que ñaari vote la da lay expliquer ñaari vote ngay voté c'est clair maanaam mën nga da ngay voté liste nationale da ngay voté liste départementale comme tey jii nii fii Dakar man bu may voté bu fekkee dama am benn parti bu may benn coalition wala parti bu may voté damay voté liste nationale bi mais tamit liste départementale bi dama koy voté. moom nga dellu ci sëñ Cheikh Thioro. voilà ak par exemple maanaam département bu Mbacké gën a leer. dañoo proposé waa Mbacké ñoom juróomi député xaw ma ñëpp mais xam naa ne Cheikh Thioro mooy tête de liste ba par exemple léegi boo bëggee votel Cheikh Thioro à travers bulletin Ousmane Sonko bu Pastef boobu di am photo Ousmane Sonko moom ngay voté. léegi liste takku wàllu Macky Sall président Macky Sall mooy tête de liste ba ñoom am nañ kuñ tànn xaw ma kan la nag waaye am nañ fa ñoom tam 5 personnes yu ñu proposé waa département bi 5 personnes yooyu soo leen bëggee votel bulletin bi am photo président Macky Sall moom ngay jël dugal ko ci sa enveloppe votel leen. xam nga ma la boo jëlee tey par exemple coalition Birima Mangara ma nga jël Serigne Abdou Karim Mbacké def ko tête de liste boo ko bëggee votel bulletin bi am photo Birima Mangara ngay jël voteele ko léegi ñoom ñi ku ci ëppale rek ku ci ëppale ci vote bi yow yaay jël juróomi député yi yóbbu léegi nag ñoom lañ am ci ay vote ci nombre boo amee 1000 voix 100000 wala 50000 voix 30000 voix yooyu mën na laa amali njëriñ ci liste nationale la ndax loolu dina bokk ci li ngay jëlee ci yeneen département yi moom ngay dajale ñu yóbbulu ko ci liste nationale ba wàññil la ko nga mën caa am quelques députés foofu moo tax li la Famanta di wax benn vote la mais benn vote bu dugal ñaari vote la ci biir mooy vote département bi ak vote liste nationale loolu nag ñu bari duñ ko xam mais ñu bari nañ xam ne nañuy xool liste départementale bi ñañ leen proposé ndax ñii ñu war a mën a teewal département bi lañ ci assemblée am déet dañ lay proposé ay na mënooxe te yow doo ko xam nga voté ko parce que diw mooy sama tête de liste nationale diw laa faral yow diw moomu nga voteel fekk yow voteeloo diw de na mënooxe yi ñu la proposé ci sa département bii ñoom nga voteel léegi ñooy dem assemblée di wax waxi dof mu lay engagé di jëf-jëfi wala kaana mu lay engagé di wax waxi jaahil mu rakkab mu lay engagé te fekk yow yaa ko tànn te xamoo ne yaa ko tànn loolu askan wi nañ ci bàyyi xel bu ñu demee bay dugg ci urne yi di voté ñu xam ne ki ñuy tànn ñoom ki ci département bi la ñuy tànn mais tànnuñu ki ci liste nationale. dëgg la mu ngi noonu wax na nag lu am solo. non mais lu mu wax ni moom mënu ma def lu ko gën a leer. ne salaamaaleykum ba gis photo bu sell bi. bu sell mi rek.